waaye avant loolu nañ la ko bindal 33 fois nga sangoo ko ñaari fan wala ñetti fan avant bisu examen ba bu soobee suñu borom examen boobu moom bu ci yàlla àndee bu dee sa bakkan dina ko fekke moom kenn mënta tee nga am ko bu dee BFEM la da nga ko am bu dee bac la da nga ko am ci kàttanu suñu borom incha allahu taala bu soobee suñu borom. beneen bi ci topp mooy kuy def examen Amady yaakaar naa bu ma juumul examen yi mi ngi dëgmal si moo xam bac wala BFEM bu fekkee dina am bu fekkee année balance amul daal bac ak BFEM moom bu ci yàlla andee dina am ren mbokk mi nee na ma jaaraat ci damaa xamul lan ngay sàkku ma jaaraat ci de mooy li ma mujj a wax wala déet bu fekkee li ma wax ci bayre njaay bi la waxal loolu li ma wax ci bayre bi ak mbooloo bu dee loolu la waxal ma waaw ma jaaraat ci bu fekkee du moom it nga wax ma ñett yi ma jot a wax ban la ci waaw incha allah mbokk yi beneen bi ci topp mooy kuy def examen moo xam bac la waaw kay kon xaaral ma jaaraat ci rek bala may jàll ci bi ci topp dafa wax ne koo xam ne dangaa bëgg mbooloo moo xam ngay jaay moo xam loo mën di liggéey te nga bëgg mbooloo muy wuy si la maanaam nit ñi fees dell ci li ngay yëngu mbooloo mi wut si la daal ci gàttal da ngay bind sóoratu xoreysin mooy saarul ilaafi xoreysin aaya boo jot dugal cee yaa jaamihu nag dafa efficace ci wàllu mbooloo loolu Serigne Moustapha Gueye docteurul islam ci États-Unis d'Amérique xam na li may wax yaa jaamihu dafa efficace ci wàllu mbooloo dafay xëcc moom ci wàllu mbooloo la jëm loolu sax lay firi aljamaa léegi nag aaya boo àgg dugal ci yaa jaamihu nga àggale saar wi aaya boo àgg def yaa jaamihu boo amee benn xorey sin teg boo amee ñaar teg boo amee ñett teg ba am 14 muy fukki li ilaa fi xorey sin ak ñeent yoo xam ne aaya bu nekk am na yaa jaamihu boo noppee wutal xorom ak maxu guy nga di ko sangoo altine ak alxames ci suba si waaye chaque jour boo xëyee raayoo ci mbooloo ak bayre loo jaay dana jar te nit ñi danañ la bëgg danañ la safoo te foo nekk mbooloo ma nekk fa incha allah beneen bi ci topp mooy kuy def examen Amady examen mooy xëccoo ci wàllu diplôme cim njàng moo xam bac la wala BFEM léegi nag bu fekkee da ngay def examen maa ngi nuyu bu baax a baax madame Fall maa ngi koy nuyu foofale ca Ouest Foire moom mooy yaayu sama xarit boobu di Aïda Fall maa ngi nuyu madame Fall kon ak borom këram bu baax boobu ndeysaan sëriñam bu baax boobu nga xam ne wax dëgg yàlla ku baax la ku ubbeeku la ku am xikma la ku yar ak njabootam la ku am pédagogie la waaye ku am fulla la kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax madame Fall maa ngi lay nuyu di nuyu sëriñ bi foofu la ci Ouest Foire di la ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow waaye di la ñaanal ci barkeb Seydina Limaamul Mahdi mi nga xam ne moom rek nga yaakaar Seydina Limaamul Mahdiyul Muntasar lay maxtaar maa ngi lay nuyu bu baax madame Fall di la ñaanal jàmm di ko ñaanal njaboot gi yëpp moo xam Aïda ak suñu rakk jooju di ko ñaanal sëñ bi mooy kilifa gi di ko ñaanal itam mbokk yeeg ñëpp di la ndokkeel bu baax di rafetlu cofeel ak taxawaay bu rafet bi nga am ci ñun ba lépp loo xam ne lu xew ci ñun la moo xam nga dégg ko muy jàmm wala leneen yaa fay jiitu jërëjëf madame Fall kontaan naa bu baax a baax ci yow mbokk yi kuy def examen muy bac wala BFEM nga bëgg examen boobu nga jot ci nañ ko bindal war a fax naahu makaanan xaliyan benn yoon war a fax naahu makaanan xaliyan benn yoon makaanan gi nag miim gi dañ koy ubbi ba mu yaatu nga bind ci sa tur ak sa numéro Amady examen am na numéro bu ñu lay jox xaw ma numéro table la waaye daal am na numéro waaw léegi sa tur nga ciy bind ak sa numéro examen nga dugal ko ci biir miim gi makaanan gi
léegi nag bu ko defee boo ko ci dugalee boo noppee téere booba bu la neexee sax bu ko ëw ba ko ñaw bu la neexee nga lem ko bu la neexee nga xool noo ko camoufler waaye fexeel daal ba mu nekk ci sa yaram foo xam ne ngelaw li dina ko laal maanaam boo ko takk ci sa ndigg ba pare sol lu gudd waaye na nga ko def ci sa yaram noo ko mën a defee ci sa yaram moo xam da nga ko ciy kol moo xam da ngay wut escorte wala col kérési moo xam da nga koy ñaw takk ko ci sa yaram moo xam da nga koy takk muy langal xaw ma noo koy def daal waaye fexeel ba mu nekk ci sa yaram foo xam ne ngelaw li dina ko upp maanaam ngelaw li dina ko laal maanaam bés ba ngay def examen bi dong nag ci nga koy def boo paree mën nga koo dindiwaat bu ko defee boo noppee nga bindaat aaya bi mooy war a fax naaxu makaanan xaliyan 33 fois doo ubbi miim doo ci dugal dara bu ko defee nga sangoo ko 2 fan wala 3 fan doy na sëkk avant examen bi war a fax naaxu makaanan xaliyan la ñuy bind benn yoon ubbi miim gi nga def ci sa tur ak sa sant ak sa numéro examen nga bàyyi ba ca bis ba nga takk ko ci sa yaram foo xam ne ngelaw li dina ko mën a